aoudu billah bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. ma delluwaat masawul islaam bépp ci tiisu wu rëy wunu amoon ñun ñépp. xamdal li rabbin yulhimu silwaana ahlal musibaati liyan saw xusna. muhammadul qaasimi mooy kan ñàkkoon benn fanub tabaski ñépp jaaxle woon. demam du deñ di tiis ci néew ji doole jirim yi ak baayo yi ñépp a woobe. allahu akbar yàlla képp a fi des koo manti doon bis dina ñëw nga xëy ne mes. lewet ga tax na am meram jafe xam njariñ la tax na nit ña dëkke daa ko sam. xol bu rafet tax na mu yéene ñépp yiw xel mu rafet tax nay waxam ñépp a ko naw. amoon na aw fit yaatu lool te am jom dëggu na doylu dégg néew na am kem. sansam bu rëy moo di sëriñ bi yor ko yar ko ba yee ko def ko royteef fal ko. moo jokk ak mbokkam te jàpp ko lëreem yar nag njabootam te yërëm nay taalubeem. ak ñàkk mës la tax mu xàddi caalit ak woomle mës la tax mu bew bay xeebu nit. làmboo na ay jikko yu jekk yooy tëna ñaawoon te ñi it noonu roy ko jafe na. bëggam sëriñ Tuubaa mënee su ko misaal tabam gu rëy lu siiw la fii ci Sénégal. gor na béréb tudde ko Daaru Rahmaan sax fay liggéey ak tarbiya ahlu zaman. yàlla na ko buur yërëm te baal ko amiin sàmm njaboot gépp ci barke bu Mamoun. Abdul Qadir Mbàkke Muhammad.